للمصطفى نويت ما يجدد سنة القرى وإني أحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasul rikk soppe na nga fedd li sag laxasaay ngir moytu saay-saay bismillahi ma jóg fas yéene jël bindukaay ngir bëgg soññaanu xur ñaan yàlla tool bi du booy jëneer de rëy wërtatee mu xam ne jaar na ci xuuy nay soññ tey xamb bum sàggan ba ngànj mi seey Cheikh Moustapha Diop jógal fedd li sag laxasaay yow da nga daa xiif di mar di rafle bañ di la wóoy kon rikk Diop na nga daw saytaane daa mën a njuuy te mën na laa gëre naataange ba xëy mujj gooy jox la teraanga akub sakkal di xëy wuti gaay sampal la mbaar te kenoom loo wéeru day mujj naay sa kóllëreeg sa ngor ak sa diine kon bu ko jaay wet li ko wet am ak sa ñàkk lii bu mu booy kiy dëkk ngir yàlla ak kiy ñëw ne weñ dafa tooy boo farluwul sàmm way loo samp daañu ko ñaay Cheikh Moustapha na sari ak sunna doon sa jataay doon teb mari nga di xuus ca géej yàlla di feey melal ne boppub sa xar aw yoonu njub mu di raay wagon yu diis du ko tee déqee Dakar wuti kaay Cheikh Moustapha dëggu doyloog dogu am bañ a fuuy gorus jullit lee di mandargaam ya dee su ko jaay garab su meññee ba ñor day tabbi bàyyi fi xaay gësam ko néew nay njariñ ngir lu ñorul mujj gooy Cheikh Moustapha duma ñeeño buy woyaan di la raay ngir bëgg nga may ma alal ba sant yàlla ne suuy ngir yàlla bàlleen ma day soppe bu fiir sama waay neexul ma ñëw naqar taxuma daw te man duma daay na ngeen ma baal naqar ak mbit daana tax di ta jooy waaye ku sàgg na naan wóoy mbaa mu fecc ne saay saab xol du sedd ba sam xel dal ba tax ma ne suuy ngir bàyyi xel yàlla ak dunyaa ma daana xigaay lii dug yabeel dama lay yëpp yan bu di soli sooy ak sol mbasin dëkk terrasse te wala rëbbi sooy guddik ajjuma fanweeri fan ci weeru avril 2021 Mbàkke Bawal Ahmadou Diongue Baye Jagal baleen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati صلى عليه بالسلام سمدوا